mbokk yi xale baa ngi noonu ñëw na ñu naa koy Siteu bu anti Siteu bu anti Siteu bu Ndakaaru Siteu bu anti ñëw na moo fi njëkk adversaire am Siteu bu anti ngi noonu ànd ak Baye Fall ma nga noonu day dugg ca biir Siteu bu Fass Delorme Siteu bu Ndakaaru Aliou Ndiaye numéro 2 la war a bëreel bi fi mujj mois de juillet la woon moom ak Ama bu Yara wala nga noonu ma ngay bind cey sey loolu muy bind loolu la xamee naa ci Mouhamed ngay wax dina ko jéggil nga dem Siteu bu àndee ngi noonu la taaga ñu xaar Baye Ndiaye numéro 2 mu ñëw kooku Siteu bu anti la Siteu bu anti la mooy génn noonu jëm te cumi kaay gaa yaa ngi noonu di génne bagage moom Siteu bu anti ngi noonu taxaw xale baa ngi noonu Siteu bi muy mujj fii Ama bu Yarax la fi daanoon grand combat bi mu fi mujj Agago la fi daanoon bi mu fi mujj Sos bu Jàmmagën la fi daanoon bi mu fi mujj Modou Anta sama turandoo la fi daanoon moom Siteu bu anti di daanaan ci wàllu bëre moo daanoon Podi Baye Fall bu ndaw ba moo daanoon Douglas numéro 2 moom Siteu bu anti ma jumul 11 combats la am 2 défaites Diop 2 moo ko daan ak Armé Dieye ñaari défaites la am Baye ma Ndiaye ñëwee dinañ leen ko bàkkal comme ni ñu leen bàkkale Siteu bu anti Colobane mbooloo la nekk ñi mën nañ ko wooye Siteu bu anti ñi mën ko wooye Siteu bu Ndakaaru ñi mën ko wooye Siteu bu Fass Delorme ma ngay dem te Jurbel ma ngay dem nee na Jurbel de ñaanal Jurbel de la ñaanloo Jurbel de la ñaanloo macha allah laay Jurbel de la ñaanloo mi ngi noonu nee na Jurbel de ñaanal ma nuyoo na ma ngay dem ca cumikaay ya nee na Jurbel de ñaanal ma moom Siteu Joola ana waa Colobane ak Ndakaaru ngi noonu di teg cumikaay sa waay na dem jàmm gën de dama koy seetaan dama réew ba sotti kay Modou Faye Roubé Bada 2 ak Lirou bu Ngor ñoo nekk ci digg géew bi imposé ngi noonu bu Bakaam 2004 la judd xale la nekk ci làmb moom imposé nañ ko bàyyi xel moom imposé bu Wakaam arbitre sifflé na ci diggante Lirou bu Ngor ak Bada numéro 2 Fale kay bi waay léegi jàpp ndaka mu léegi kur amee njool mi léegi jàpp Tonnerre a ngi noonu Tonnerre numéro 2 Tonnerre bu Colobane mbooloo Siteu lan lay def daa mel ni cumikaay lay def de cumikaay lay def def na cumikaay moom Siteu père a ngi ni kot su Colobane mbooloo père a ngi noonu le père de Ibou Afia Bada 2 ak Lirou bu Ngor ña ngay lewtoo Ibou Afia ngi na le Ama ngi noonu Caatu Colobane ngi noonu imposé ngi noonu
ak sama copain Njool mi ñoo andi Siteu bu ànd saa ngi noonu dëgg katu Baye Ma Ndiaye ñëw na Mbengaan Ndour a ngi noonu di dem Mbengaan Ndour bu NTB Siteu ngi nii ndaanaan la ci wàllu bëre bu jàppee bëre day bëre di xeex Tonnerre day bëre di xeex di bëre ma nga noona di jaay di wax ak Sawru Fall lay waxal kii mooy Sawru Fall ménagère am internet a ngi noonu di romb internet a ngi noonu di romb Sawru Fall ngay wax ak moom Père Sawru wax na ak moom Père Sawru wax na ak moom daa ngi noonu di wax ak gaay ñu ngi installé bagage yi ndànk-ndànk Baye Fall a ngi noonu Cheikh Ibra Fall daa ngi ni Siteu ah sama bëre bi ngay feeñal nag ah bon waaw loo waxati yaa ma xam nag cey Siteu li nga wax de loolu moo ne ci man cey yàlla min yaa xam lamb macha allah Siteu a ngi noonu wallaay ndeysaan boo ko seetaanee mbapat nga xam ne mbër yabu ko Liiru bu Ngor daan na Bada 2 Liiru bu Ngor daan na Bada 2 Liiru bu Ngor daan na Bada numéro 2 Liiru Jaan numéro 2 daan na Bada numéro 2 Liiru Jaan numéro 2 daan na Bada numéro 2 kii mooy Mbengaan Ndour rakku Mamadi Ndiaye doomu NGB bi Mbengaan a ngi noonu mais ana waa NGB tey loo wax xam nga adversaire bi ah macha allah jaajëf kookoy Mbengaan Ndour kookoy Mbengaan Ndour Liiru bu Ngor daan na Bada numéro 2 Liiru bu Ngor daan na Bada numéro 2 dey mbet sumeeku na de ma ne ko sumeeku na de di waajal dugg ci géew maa war a bëre bàyyi doom pare ñaari ndaama yee bëre keroog signature ba xas-xas loo bi neexoon na trop jëy Siteu Siteu ngi door gauche droite Siteu laal nañ ko xabtal ba laal nañ Siteu xabtal ba Siteu xabtalu na Siteu faramaare na ngay door ay gauche droite lambi tay ji bilaay mënta yomb Siteu nee na gars yi jóg leen